salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi nga xamante ne yéen a ànd ak ñun di baaxoo di suivre chaîne bi di Sen Prod TV. tey nag suñu vidéo mooy naka la ñuy créer compte email maanaam compte Google wala sax compte Play Store. compte Play Store nag yaakaar naa su ma waxee ñu bari dinañ ko xam mooy compte Google Play comme bii nii application bi ngay seen nii naka la ñuy créer compte am. wala sax application Google bii ngay seen wala bii encore même bii nii encore boo tijjee compte Play Store muy bii encore di tijjee ko wala bii nag njariñam xam naa ñu bari xamuñu ko mais dañ ci mën a denc ay dossier ay photo yooyu nga xamante ne même boo ñàkkee sa téléphone tey jii boo ñëwaatee def sa compte email yooyu yëpp day ñëwaat xam naa dañ ci def vidéo incha allah même bii encore di tijjee ko wala email bii day tijjeeku ak bii yëpp ay tijjeeku boo xoolee ba ci compte YouTube bii nii noonu lañ koy créer boo koy créer ci compte Play Store lañ koy jaaree. compte Play Store boobu nag léegi moom boo ko tijjee yii nii mën a limal nii yëpp dañuy bokk ñu àndandoo tijjeeku parce que yëpp même kenn ki rek moom boo xoolee moo tax gars yi noonu lañ ko liggéeyee. léegi nag bi yi tax njëkk ci vidéo am na ñu bare ñu ma ko doon laaj di ma laaj naka la ñuy créer compte YouTube waaw moo tax ñu bëgg ci def vidéo tey encore am na ñoo xamante ne seen téléphone yi dañ koy flasher yu mel noonu comme tey jii par exemple ba amee code nga raxas ko ba noppi day laaj ay compte email ak yooyu te munoo créer compte email te it encore jàppoo benn compte email boo xamante ne mën nga ko cee def ba compte téléphone boobu noonu mën a tijjee parce que téléphone boo ko raxasee yi ci ëpp day laaj compte email maanaam compte email ngay créer def ko ci mu doog a jàll wala nga jël compte email jàmbur def ko ci tey compte jàmbur maa wax nañ leen ne compte jàmbur waroo koo jël di ko compter si benn téléphone jàmbur loolu wóorut parce que tey jii boo enregistré ay numéro wala ay photo ak ay vidéo yu mel noonu boo ko defee si téléphone jàmbur rek lépp lu nekkoon foofu da dem foofu moo tax loolu ngeen koy moytandiku boo amee seen compte email booy ni tijjil nit compte Play Store wala compte Google booy nangu di jël seen compte email di ko fa def parce que boo ko fa defee rek loolu ay conséquences yu bari mën na la cee fekk kon ñu xamee ko noonu. di leen jaajëfal nag gis naa message ci WhatsApp bi di leen wax kontaan nañ ci trop di leen wax rek ngeen gën di wéy di abonné ci chaîne bi mooy waral bépp vidéo boo xamante ne mos nañ ko fay def ngeen mën sa jot wala vidéo yi nga xamante ne ñu ngi koy waaj a def parce que am nañ vidéo yu bari yu préparé yoo xamante ne incha allah bëgg nañ koo indi vidéo yi nag dafa bari trop mu ñëw rek defandoo ko ci benn jour waaw wala ñaari fan ñetti fan moo wax dañoo bëgg chaque 2 jours ñu indi leen benn vidéo expliquer leen mu leer leen dañoo bëgg nag lépp loo xamante def nañ ko rek ngeen mën koo essayer yéen tamit ci seen téléphone xool ba xam lii jaar na wala jaar yoon parce que tamit nit bu waree benn affaire toujours dañ ko war a appliquer di xool parce que tamit jamono ji dafa doy waar comme di naan kii mi ngi expliquer est-ce que lay wax kii am na est-ce que lay wax dëgg la loolu pour nga xam ko tamit da ngay jël sa téléphone nga jël sa temps nga daal di xool lii nit kii di wax nga jaar fi mu jaar xool ba xam li wax am na wala amut parce que ñuy dañoo bëgg lépp lu ñuy jàngale mu nekk loo xam lu leer la ko dégg rek mën a xam lii exactement li ñu expliquer parce que tamit bëgguñ sax même buñ defee vidéo nit jël ñu diñuy laaj lii lu ko waral non buñ sañoon dañuy def vidéo mu jàll nit ñi gis ko gis comprendre mais nag nit ñi yemuñ encore xel yemuñu maanaam moo tax képp koo xamante ne vidéo bi am na lenn loo si jaaxal rek boo xoolee ci suuf vidéo bi fi mu bind description dinañ fekk foofu suñu numéro WhatsApp nga jël ñu PV boo ñu laaj ñu di la ci ay leeral incha allah. léegi day bay jël temps bi bu ñu bëggee créer compte email maanaam compte YouTube fii lay ñëw Play Store gi lañ koy jaaree am na nag ñu ko jaaree ci paramétrage am na ñu ko jaaree paramétrage am ñu ko jaaree ci compte email am ñu dugg seen compte YouTube di ko fa jaaree mais nag li gën a logique man li ma leen wan sa compte Play Store nga koy jaaree compte Play Store mooy bii yaakaar naa képp ku yor téléphone xam nga ko si téléphone yëpp lay am moom bii mooy bii dañ koy bës ñu cliquer ko buñ duggee direct rek gis nga li ñuy indil nii xam nga fi ñu toll ñun dañoo am compte email moo tax mu indil lii am compte email moo tax mu indil ñu lii parce que fi ñu toll lii tijjeeku na mais bu dee amagoo ko doo indil lii bu dee amagoo ko li mu lay indil mooy créer wala nga def rek créer wala def ci compte email bi si nekkoon te bu fekkee fekk na yow amagoo compte email wala mosoo créer compte email munoo ci def benn compte email am na ñoo xamante ne dañuy préférer jël seen compte email defal ko nit ci téléphone am pour mu tijjeeku la mais li gën mooy yow nga créer te booy créer encore mot de passe bi ngay def ak yooyu da nga ko war a jàpp mooy waral boo ñàkkee téléphone bi rek wala nga am benn téléphone bëggee compte sa compte email wala compte YouTube bi yu mel noonu mu mën a ñëw directement léegi fii lay ñëw suñu logo bi ngay gis ni moom la ñuy cliquer
boo xoolee ma cliquer fii li ñu indi ci compte bari na mais compte yëpp maa ko moom quoi samay compte la yoo xamante ne maa ko def fi yenn yi dañ ma ci defaloo ay liggéey yoo xamante ne ma ko war a liggéey moo tax xam naa léegi bu ñëwee ñun fii lay ñëw bu dee ajouté bii nii ngay gis nii mooy maanaam compte email boo xam ne da nga ko amoon jàpp nga mot de passe bi nga bëgg ko cee connecté soo baa fii ngay ñëw boo bësee lii mu indil la nga connecté ko ci mais bu dee amagoon ak moom fii ngay ñëw créer moo tax mu indil la fii créer le compte sur cet appareil maanaam ñi créer compte ci appareil bi buñ ko bësee lii la ñuy indil léegi ñun fii lay ñëw ajouter compte yi xaaj def retour ok xaaj ñu def retour pour ngeen comprendre fi ma jaar ak yooyu boo cliquer logo bi nii fii ngay ñëw créer compte bii ngay ñëw boo bësee muy ndel la li nga wàcc nga ñëw fii ajouter compte yi boo bësee ajouter compte gi lii la indil ñu wàcc fi ñu bind Google nii fi ngay bës boo ko bësee mu dugal la Google directement suñu téléphone daa am code moo tax mu ñu code bi mais bu dee comme ça fait amul code ak yooyu mën na la ko bañ a laaj loolu du dara quoi sans départ rek léegi bu ñëwee fii mu ñu indil nii page bu ñu ubbil nii boo xoolee si kaw fii mi ngi la def adresse au numéro de téléphone maanaam compte email boo xamante ne tijji woon nga ko bu yàgg te jàpp nga ko maanaam boobu noonu nga bëgg a compter si téléphone bi bu dee boobu nga bëgg a defaat si téléphone bi fii ngay ñëw nga dugal adresse bi après nga bës suivant gii nii mu indil la mot de passe nga dugal mot de passe mu dugg directement soo baa loolu jar ngay créer ak yooyu noonu mais boo daa bëgg a créer nag compte bala am ko compte nga bëgg ko créer fi ngay ñëw fi ñu bind créer une compte yi ngay ñëw boo ko bësee bu indil la pour moi lay indil fii nii nag pour moi mooy pour yow wala compte boo xamante tey jii pour enfant wala entreprise ak yu mel noonu wala loo xamante ne mbooloo ñoo ko bokk mais bu dee yow ñooy créer pour moi nga koy def maanaam pour yow pour moi buñ ko bësee rek moo indil ñu lii léegi fi ñu mu indil ni prénom gi ak nom prénom nga def sa tur nom nga def sa sant léegi ñun dañuy ñëw def nii tur buñ fi def quoi tur bi lañuy def buñ ñëw ñu def fii lii buñ defee tur bi ak sant bi ñu def lii suivant ça dépend fii yaa xam loo fi bind rek ça dépend ci sa tur rek yaa xam ñoo tudd nga bind fi sa tur defee sa sant daal ñu ba suivant mais nag doo ko taqale boo defee sa tur toujours rek ci suuf sa sant ngay def ñu ñëw fii nga fi mu laaj ñu jour bi nga juddu mois bi année bi fii góor nga wala jigéen nga ñu ñëw ci jour def le premier ñëw ci kaw def janvier année ñu def 1995 fii nag ma wax la benn affaire boo ñëwee par exemple tey nga def 2004 du jàll boo defee 2004 fii du jàll wala nga def ko 2003 ba 2002 du jàll wala nga def ko ay 2010 ak yooyu du jàll fii 1995 nga fi def jëm suuf ndax tey jii compte email maanaam koo xamante ne amagul 18 ans du ko mën a ubbi moo tax âge yi défisé boo amagul 18 ans doo ko mën a ubbi mais nag comme yaa koy tëjee même bu dee am nga 5 ans nga am sax wala ay 10 ans yooyu boo neexee da nga ñëw fii rek def sa benn âge quoi yaa xam loo fi def waaw nga ñëw def 1995 ñu ñëw fii ñu bës ko nee ñu femme la wala homme la góor la wala jigéen la fii femme ou homme ñu bës homme mooy góor ñu ñëw bës suivant compte email nag tey jii ma wax la benn affaire sa téléphone nii mën nga cee boole fukki email maanaam 10 compte yoo xamante ne benn bokkut ak moroomam nga def ko sa téléphone connecté ko ci boo neex nga ci activé mu connecté ci waaw pour ngeen xamee ko noonu léegi nag yii mu la indil nii compte Google ñoo la proposé yii lañ la proposé yow nga fi yii yëpp moo la ko proposé fi mu indi fii dëgg TV 2@gmail.com fii mu indi la fii TV dëgg@gmail.com fii nag bu la neexee da ngay créer boo neexee fii da ngay créer boo gisee créer bi mu indi li nga créer
loo fi def mais nag bu dee man du ma créer parce que fii dafa xaw a dangereux parce que fii tey par exemple boo bindee nii dafa am ay kii yu bari yu lay laaj parce que boo defee espace ni def nii du normal yii du am espace compte email moom mot de passe bi wala adresse bi benn du ci am espace du am espace lii bokkut ak Facebook wala benn compte Instagram booy tijjeeg yooyu fii lay ñëw lii da ngay xool proposition yi mu la envoyé ñaari proposition la quoi waa compte Google ñu la ko defal nii léegi fii lay ñëw ñun bis kaw nii wala suuf bi bala ci war a jël waaye nañ jël bis kaw ñu bës ko buñ ko bësee activé wu ñëw suivant ñu bës suivant léegi buñ bësee suivant dañuy indil mot de passe maanaam mot de passe ku ne xam na ko parce que buntu boo fay jaar faaw mu am caabi maanaam caabi jot nag mooy mot de passe bi léegi day ñëw fii ñu def suñ mot de passe def suñ mot de passe quoi léegi nag fii li nga fiy def da nga koy xam li nga def fii nii moom koy def fii encore te encore du am espace du am li ñu def fii si kawam la ñuy defaat fii nii encore ci confirmer dañuy confirmer boo ci bàyyee benn tomb rek wala benn espace rek du dem mais lii sax amul espace boo xoolee. ok li nekk si kaw la ñu defaat suuf bu ñu paree ñu bës kii parce que li ma ko capturé quoi pour bañ a fàtte mot de passe beeg yooyu parce que boo créé ba na fàtte mot de passe rek amatul njariñ yow nit ñi yéen a si am rek fi mu toll nii ñu bës suivant mooy accepté rek léegi compte bi tijjeeku na compte bi moo nekk nii léegi ñëwaat encore suivant ñu wàcc ci suuf. mu bul ñëwee pass yëpp duñ ci laal benn fii lay ñëw Zapsat buñ benn Zapsat mu ñu li ñu indi absaté ok fi mu toll nii compte bi di jéegu na fi mu toll nii compte bi tijjeeku na bu fekkoon ne amoo compte fi mu toll nii am nga compte mais nag boo ko ubbee woon fekk nga am yeneen compte téléphone fekk nga am yeneen compte sa kii gis nga comme compte bi ñu indil nii gis nga compte yi ma amoon mooy nii bi ma tijji léegi moo nekk nii gis nga ko nii boo bëggee mu compte sa téléphone fii ngay ñëw bu fekkee naa bëgg mu compte sa téléphone da nga ñëw nga bës fii nga cliqué ko fi mu toll nii gis nga compte bi moom mooy ñëw compte directement sama téléphone ñu bët ajouté. fi ñu toll nii compte bi moo compte sama téléphone gis nga ko nii moo compte ci côté museo dee bi nii ko gis nii bu dee YouTube bi encore noonu la bu dee YouTube bi encore nii nga def boo ñëwee encore moom YouTube bi boo ko ci bëggee compte comme fi nga jaar ci compte Play Store bi noonu nga jaar pour que compte ko encore ci compte YouTube wala sa compte email wala feneen fu mu mën di doon mais bu dee benn compte rek nga am sa téléphone te benn compte yaa ngi ko soog a tijji du jaar loolu lépp mais bu dee nga yor lu mot fukki compte sa téléphone boo ko bëggee changer noonu lañ koy changer kon tey loolu moo nekkoon seen vidéo may leen jaajëfal di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi pour ci yeneen vidéo yi nga xam ne lañ préparé jaajëf sama gars yi